dikkati na comédie judiciaire ba day dàq nañ ko ba jëmmi jamono tribune yéen kaay naan man théâtre moom mooy procès Sonko mi ak Adji Sarr yéen kaay bi dee média bi ne ma waaye coow li ma ne la ma ca xam ak la ma cay wax bari na lool tegal fii sa loxo ma ne ko ay ca mu ne ma ña nga xam ne faatu nañ ci coow lii fukki nit ak juróom ñaar yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan diggante nag coowal Sweet Beauty li jëlal Sonko bàyyi ko Adji Sarr wax dëgg waxul dëgg jamono tribune yéen kaay naan man théâtre moom mooy procès Sonko mi ak Adji Sarr yéen kaay bi dee média bi ne ma waaye coow li ma ne la ma ca xam ak la ma cay wax bari na lool tegal fii sa loxo ma ne ko ay ca mu ne ma ña nga xam ne faatu nañ ci coow lii fukki nit ak juróom ñaar yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan diggante nag coowal Sweet Beauty li jëlal Sonko coow la mel ni tuleeg maale ci réew mi ma ne la fukki bakkan ak juróom ñaar daal di cay rot tribune yéen kaay naan man fukki bakkan ak juróom ñaar yooyee kan moo leen gàlloo ci ndoddam fii laa la wax ci àddina kan moo leen di layoo kan nag la ñuy taqal ci faatu googee ba daal di ko ni niib jàpp ndax benn bakkan ku ko faat ci réew mi te ngir dund moom kaso ba ngay ne fa yàllaaku fukki bakkan ak juróom ñaari ci ndoddu kan la ne suur soo aane ma kaay ma xamal la ni Pape Mamadou Keita moom la ñu faat ca kër Mbay Fall fukkeet ak ñaar dong la amoon 9h ci guddi ba mu passé la wifi bi am problème mu génnee kër tantam di xooli dugg ci boutique mook ñetti xaritam jënd jus ba noppi dégg riir ay nit di daw mu daal di topp riirandoo ba daw yéene kaay bi ne ma balub doq lañ ko daal di dóor tanta ji naan ba ma ko fa fekkee Amadou day ma nga tëdd ci table ñu daal di jël ab sër daal di koy muur coow la moom moo di moom Amadou ci boppam ña fekkee ba ñu koy tiire ñëpp nee ñu ko tiire solo ab uniforme laaj ba nag mooy takk der la am déet source a naan man Asim moom i takk der bi faatu daal dinay bàyyi ci ginnaam njaboot goo xam ni ña nga sëngeem le témoin yéene kaay mel ni ku naan man si booxun ma la bile viol sakkata makkata bile viol yéene kaay bi naan man violu Adji Sarr gi maar day taali waay bile viol moo ñu lakkal askan wi lëjël na askan wi cher na ngir république bi daanaka ñaar fukki bakkan rod na ci alalu doomu aadama yi nga xam ne ñoo ñàkk moom ko ñu yàqu ko ay milliards yoo xam ne tàbbi na géej ngir viol bi ay nit yoo xam ne ñàkk nañ ay bëccëg yu ñu waroon liggéey ñu ñàkk ko ndax viol gi ay mobilisation am ndax viol gi xaalis bu takku di génn ci mobilisation googee ndax viol gi ndax takk der yi nag grenade yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo yéen xaalis la lu ko waral yéene kaay bi ne ma viol bi sunu yoonu réew ñu koy caxatee ñenn ñi naan gëm nañu ñeneen ñi naan gëmatuñu weddub justice bi bàyyeekoo ci viol acam viol boo xam ne jël na buum takk ci suñu baat di rogoñee ñaari at bile viol te roñoo dund la témoin yéene kaay ne ko waay Adji Sarr sa viol bi tey sa viol bi tribune yéene kaay ne ko dama ne a comédie la àtteeb Ousmane Sonko bi comédie judiciaire dong la dàq nañ ko nag ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mee moom Ousmane Sonko nag yéene kaay bi naan man finalement nee na ñibbisi Ndakaaru te bu ñibbisee moom Ousmane Sonko dina dem ca àtte ba loolu lépp nag ngir bañ deret turóote ci réew mi waaye tam ñu àtte ka àtte goo xam ni du ko fekkee te loolee nag mën na koo jural njombe goo xam ni maar day taali la te mooy yéene kaay ne déet Ousmane Sonko kay dafa def sax erreur ndax nag daw ga mu daw ca Casamance gee làqu fa moom Ousmane Sonko mën nañ ko defal résidence surveillée amatul sañ-sañu dem ak dikk fenn moom maître Ciré Clédor Ly ci Walf Quotidien naan déet moom Ousmane Sonko kay kenn waxul ñu patamee andi de kon waxtu ko neexee mën naa génn daagu turbine yéene kaay ne ma ne la le 23 Ousmane Sonko day ñëw tribunal terewul yéene kaay bi naan man fukki bakkan ak juróom ñett rot nañu ndax viol bi le peuple quotidien naan kon en tout cas waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu ëpp na loolu ndax ñaar fukki bakkan ak juróom ñaar faatu nañ ciy manifester te lépp nag Ousmane Sonko ko waral l'info yéene kaay naan man dàq nañu atte bi dëgg la te loolu lépp nag erreur procureur bi la de ndax nag moom procureur ci boppam moo daal di woolu Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne moom it dañ koo tuumaal ci mbir mi te nag ab audition bu amee article 246 bu code pénal bi dafa ne ci ñetti fan yi kenn mënu caa atte mbir boobee looloo waral nag dàqu procès bi maître Moussa Sarr ci l'enquête quotidien ne président ba dafa gis loo xam ne du yoon moo tax nag dàq nañ procès ba jëmmi jamono libération yéene kaay naan man gannaaw ab audience spéciale la njiital tribunal grande instance bu Ndakaaru day mooy jiite chambre criminelle bi bu boobaa réew mi quotidien naan man ubbi procès ba Ousmane Sonko teewul waaye maître Youssoupha Camara nee na moom Ousmane Sonko jotul ay avocat naan Ousmane daal bu ñu amoon lu ñu gënal day ñëw fekk si atte bi tribune yéene kaay ne ko xanaa doo dégg ma ne la Ousmane Sonko talaata ak jàmm day teew ci tribunal l'évidence yéene kaay naan kon terewul danger bi daal mi ngi teddu ci ndoddu Ousmane Sonko le quotidien ne ko la fa waroon am
ñoom démb ràññi nit ñi gis daal dinañ koy dàq ba talaata terewul ay manifestation am nañu diggante Ziguinchor Sédhiou ak Goudomp libération yéene kaay naan ay ñooñu Ousmane Sonko ñu leen di làq jant bi Tribune yéene kaay naan kon fukki nit ak juróom ñaar yoo xam ne bokkoon nañ ci manifester gi fi mu ne daal dinañ leen di niib daal di tëye ci Ndakaaru Vox Populi naan maan waxtu woowu am nay sénégalais yoo xam ne ña ngay naqarlu dëgg-dëgg yàq nga xam ne ñi ngi koy yàq li ñu bokk Mohamed Sey jàngalekat la ne fippu xel a koy def waaye du doon doole violence ma ne la mësta saafara lenn ci réew wala it mu rax yu fi mbandi boo nee da nga bëgg a soppi mbir waay la ñuy xaar moom moo di nga andi la gën Amadou Sène étudiant ne lii yëfu bu wëyu la bokkul ak dara ak manifeste yëfi wëyu la yenn acte yi nga xam ne ndaw yi dañ koy def bu leen jàpp nag dafa tax ñu daal di génnee ca fa nga xam ne ña ngi leen doon xaare tuddukat ci direct news mel ni ku naan bàyyi leen seen xel yi ngeen di fowe ñi nga xam ne fi mu ne dañoo am yéen ak caxat-caxatee réew mi déglu leen fi mu ne la nu yitteel moom moo di stabilité réew mi te it réewum Sénégal élection ma ne la mësta sarfa ñoo ne bii nga xam ne dañu ne président Macky Sall du ci bokk te ña nga xam ne ñoo bëgg taal réew mi xam nañ leen askan wi ci boppam ñooy dogal ki fii toog ak ki fi dul toog di woote état de droit te saa bu ñu attaqué état bi nga ni Thiel duudu ne du yoon le quotidien naan maan duudu ka ak S24 xam le nan ni daanu fayu waa F24 le 27 mai le point yéen kaay daal di dikkaat ci MPD liggéey ak coordination bu ndaw yi nga xam ne ay patriote la nekk ci ginnaaw professeur Aliou Sow nekk ci tournée nationale boo xam ne daañu taxawal ay bureaux communaux ak départementaux sabab gi yéen kaay bi naan man falaat président Macky Sall la tribune yéen kaay naan man boobu président Macky Sall daal ma ngay menacé di xam leen ni nag jëfandikoo nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo internet di ci wax yoo xam ne du dëgg di ci saagaak tëñ-tëñal askan wi nguur gi la ci jël ay responsabilité am yéen kaay des médias bi naan man boobu réew maa ngi ci tiis Cheikh Bekay Kunta juróom-ñaareelu xalif bu Njaasaan moo daal di làqu ña ngi ko uufal ay ñoñam ca grande mosquée ba nekk ca Njaasaan l'observateur naan man ku yeboo ubbi say nopp te dégg fi mu ne daal mbirum góor jigéen la ñu def ci dessin animé yi xale yi seetaan ku ci deful ndànk sab doom yore commande tàmm télé mën naa dugg ci loo xam ni maar day taal yi te sababu góor jigéen yeeg seen bëgg-bëgg moom moo di yokk seen communauté maar day taal yi ak lu mën a am ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm